lamb ji nag wax dëgg yàlla ñu ngi dool di ñaan suñu borom comme moom moo ne naa leen may su ma leen mayee ngeen ñaan ma dolli macha allah mu ngi dox ñu ngi ko ñaan mu dolli ñu am yenn affiche yu mel nii wala yu ëpp yi doole même boobu léegi nag ñu ngi dawal bañ commencé am na 3 mois tey te combat yaa ngi ñëw di dem di ñëw dem di ñëw bu ñëw ñu ne bii moo daax yàlla nay demee noonu ba fin saison xam naa bilan bi nag def ko fii dina xaw a doy waar. pourtant dafa am permanence am na combat yu ne ci kanam ay yow Gris Bordeaux Ama Baldé lan la hein mais pratiquement quoi. pratiquement waaye quand même ren on a démarré contrairement aux années précédentes bii dañoo démarré en trombe le 5 pile le 5 novembre ñu ne voilà Modou Lo ak Ama kooku c'est de grandes affiches ak yeneen mais fi mu ne nii daal li ñu mën a xam mooy nii lañ ko bëggee ñu def ay affiches yu mag buñ dooree yeneen ñaar yu espoir la gis nga démb ni arène mel espoir yi c'est de formidable très beau combat c'est de très beau alors yooyu bëgg nañ mu continuer mu sax lamb ji daal suñu yëf la daañu taxaw pour que chaque samedi chaque dimanche Sénégalais ñëw fii di bëggal seen xol fii